bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala seydina muhammad nabiil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ñu ngi ni tey fàttali leçon boo xam ne fàttali la mooy ñu ngi xaajal weer bi ñuy oowee baraxlu xaaj na suba lay xaaj ci guddi. léegi nag dañ ci profité di fàttali ñu ci yor bor ñu gaaw fay ko gaaw. leen ci fàttali tamit ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne buñ ci tolloo ku mën a naafila ci guddi gi na nga koy def, moo xam naafila da ngay julli moo xam da ngay wax istighfar da nga koy def téeméer wala juróom-ñaar fukk 100 wala 70 nga def ko. bu ñu xëyee di jeudi nga woor. loolu daal laa ne woon naa ko séddoo nag yéen, ndax occasion boo xamante ne amaat ka ci addu di yomb, ndax occasion boo xamante ne yàlla day wàcc ñëw ci jaam bi ci jaame ne kuy jéggalu an ñiy jéggalu ma jéggal leen, an ñi bëgg ma yërëm leen kenn daal lay bàyyi ki nga xamante nekkoon na ci àddina di iñaane nit ñi di soxore nit ñi, kooku yàlla da koy dumboon da koy wan ginnaaw. kon ñu jéem a góorgóorluwaat tuubaat defaat istighfar jeudi buñ ko mënee ñu woor ko. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallim.